a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkeel ci li nga xam ne mooy weeru koor bi nga xam ne ci lañ dugg yéen ñi topp canal Actu bu HD tey nag dañoo ñëwoon pour dicter leen li ngeen xam ne mooy naafila bis bi di 4e nuit bi maanaam ñeenteelu guddi ci weeru koor ñeenteelu guddi ci weeru koor nag ku ci julli li nga xam ne moo di ñeenti rakka bu ci nekk nga tari ci Fatiha benn yoon tari ci Kaafiruuna ñetti yoon sëriñ bi nee na loolu ku ko def nga xam ne moo di julli googu noonu ñoo wax incha allah des na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa moo jugee fa nga xam ne foofu la doon jullee te des na ko bindal tamit tiyaaba ju toll ni jaamu yàlla junni nit ñu digtalaat leen li ngeen xam ne moo di julli gi dañoo wax ne ku ci julli ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon nga teg ci Kaafiruuna ñetti yoon وخير هذا خير فيدا